أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي mbokki jullit yi ñuy déglu mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ni nu ko baaxu woon a defe muy di leen andil xissay yonente yi. tey jii nu am mbégte ci fas yéene andi ki ñuy wax abul ambiyaa yi te mooy yonent yàlla ibrahim alayhi salaatu wassalaam waaye nu am yéene yi bala ñoo dugg ci sayyiduna ibrahim alayhi salaatu wassalaam ñu def benn laltaay bu gàtt rekk. laltaay bi mooy xamle lan mooy ak nubuwa ñan ñooy yonente yi ñi ñuy tuddee ay ambiyaa u ak rusul ñooy ñan ak it joxe ci ay lay xel yuy tekki ni loolu dafa war a mën a nekk. loolu li ko sabab mooy dafa am ci falaasifa yi ñoo xam ni dañoo weddi yonent weddi seen am ni mënta nekk moo tax war nañ ci joxe wàll lay xel yuy tekki ni ñu mën a nekk lañu waaye ñu jàngale ci nubuwa lan la jagoo ana lan mooy yi ak nubuwa jagoo waaye bu ñu jàngalewaat ci it leeral ci biir tomb yi lan mooy rôle bi ak nubuwa di jouer mooy lan mooy fonction bi mu war a liggéey danañ ci tudd it limub yonante yi waxit war gi nga xam ni war na ñu gëm leen ko ñun yonante yi tudd ci it mucc gi leen yàlla musal andi ci tomb boo xam ni dañ ci wane ni yonente yi ñooy roytee fi mbindeef yi danañ ci andi it seeni mu'jizaat loolu andi it xisa yonente yi li tax yàlla nettali ko ci alquran mooy xikma yi ci nekk njariñ yi ci nekk ba tax yàlla dina ko nettali leeral ci it alquran ngir mi mu jaar ci nettali xisa yonente yi doog a dugg nag ci sayyiduna ibrahim mi abul ambiyaa alayhim salaatu wassalaam kon tomb bu njëkk bi liñ ciy jëkk leeral mooy ñan ñooy yonente yi yonente yi ñooy ñi sunu borom tànn ci doomu aadama yi yan leen ab wooteem ñu war koo jottali nit ñi jamono bu ne it ñuy indaale di bégal nit ñi ñi gëm yàlla di def lu baax danañ leen bégal ci yoolub yàlla ak payub yàlla guñ war a am fii ci àdduna jëkk alaaxira di ñëw waaye noonu it lañuy xuppee ñi nga xam ne dañoo weddi suñu borom di def lu ñaaw xupp leen ci mbugal moo xam ni war na leen a dal ëllëg ak mujj gu ñaaw fii ci àdduna loolu mooy li suñu borom wax ni wa maa nursilul mursalina illa mubashirina wa mundirin mooy yónni wu ma yonente yi ndare ngir ñuy bégle ak a xuppe fa man amana wa aslaha fala xawfun alayhim wala hum yaxzanun wax na ni képp koo xam ne gëm na yonente yooyu te rafetal jëfam te mooy yéwénal jëfam ñooñu de duñu am njàqare fii ci àdduna duñu am it tiitaange ëllëg am na yoo xam ne koy firee ni
duñ jàq ci dara ci lu agseegul du am lenn lu agseegul ñu di ca tiit waaye duñu jàq it ci lu leen raw ngir xam gu ñuy xam lépp ci loxo sunu borom la nekk te lu mu def rek ci xikma la ko teg walladina kaddabu bi ayatina yamassuhumul adabu bima kaanu yafsuquun ñi nga xam ne duñu weddi sunuy aaya mu wax ni mbugal dana leen dal ci seen kàccoore goog yi loolu kon mooy aayab alxuraan bi wax ni yónni wunu yonente yi ndara ngir bégal jullit yi ci ab yool ëllëg ak xupp yéefar yi ci mbugalum ëllëg yonente yi nag seen xam-xam mi ngi jóge ci sunu borom tabaaraka wa taala di jaar ci seeni xel ak li ñuy tuddee alxawaasul xamsa ci juróomi yëg-yëgi doomu aadama alxawaasu nag buñ ko waxee mooy nopp fa am xam-xam boo xam ni ci nopp lay jaar ak gis am na xam-xam boo xam ni gis ko mooy tax nga xam ak làmbu daj am na xam-xam yoo xam ne danga koy làmbu daj ko xamee ci ni dafa nooy mbaa daa ñagas ak mos am na yoo xam-xam yoo xam ne danga koy mos xam lim saf waaye du doon lu ñuy dégg di ko wax képp ak fóon am xam-xam yoo xam ne danga koy fóon xam xet gi kon yooyu la ñuy tuddee alxawaasul xamsa yonente yi seen xam-xam dana jaar ci xel waaye dana jaar it ci alxawaasul xamsa muy am na loo xam ne ak dégg lay doon am loo xam ne gis lay doon am loo xam ne làmbu daj lay doon am loo xam ne mos lay doon am loo xam ne banamti ko ak xel lay doon waaye xam-xam bi di leen dikkee ci ay xeet yu bokkul ndax am na ci yoo xam ne dañ koy tàbbale ci seen xel yii saa dañuy dégg ci malaayika mi mu wax direct yii saa malaayika mi day soppiku jëmmi doomu aadama yii saa xam-xam bi dana leen dikke ci gént ci biir nelaw ak yeneen yoo xam ne nag mbiri ruu la ku dul ab yeneen si doo ko xam façon jaar-jaar yéen leen di jaar ku ñu waaye yoon woowu suñ borom di jaar di leen xamal te mu wuute ak ni doomu aadama baaxoon a jànge moom la ñuy tuddee ak waxyu yoonu xam-xam boobu yi leen seen borom di jaarale te mooy yebal am malaayika mu yor jëmmi doomu aadama mbaa ñu wax yu leen ko mbaa ñu gént ko mbaa ñu jekki-jekki toqal ko ci seen xel façon xamin woow yi bokkut ak yu doomu aadama yi xamoon moom la ñuy tuddee ak wax yu dafa am ñu ñuy tuddee ku ñuy tuddee nabiyu am ku ñuy tuddee ar rasul lan mooy xàjjale diggante an nabiyu ak ar rasul borom xam-xam bi dañuy wax ni an nubuwa mën naa yem rekk ci borom muy xam-xam bu ñu sol nit ki mu yem ci moom te kenn digalu ko mu jàllale ko kooku li ñuy tuddee nabiyu Isaa mënees na koo sol xam-xam bi ba noppi jox ko ndigalul mu jàllale ko ci nit ñi ngir soppi doxiin wu ñuy dox melokaan yu mel suñ borom bëgg ñu soppi ko ngir du melokaan wu jëm fenn mu yebal ab yonent sol ko xam-xam bi jox ko ndigalul mu jànkoonte nit ñooñu ngir soppi jikko yooyu nekk ci ñoom teg googu mu leen teg ñu jàllale xam-xam bi ci nit ñi moom la ñuy tuddee ar risala te mooy message ak yonent boroom ñu di ko tuddee rasul kon des na ci xame ni képp ku doon rasul rek nabi yu lay doon waaye du caageen nabi yu ba mu doon rasul lay doon ndax ki ñu sol xam-xam bi jox ko mu jàllale ko mooy rasul kon doon na nabi yu ba noppi door a doon mursal waaye ki nga xam ne dañ ko sol xam-xam bi képp te joxuñ ko ndigalul jàllale gi kooku la ñuy tudd nabi yu moo tax kon bépp rasul rek nabi yu la ba noppi te du caagee ne nabi yu bu ne rasul la waaye am na ñeneen nag ñoo xam dañoo wax ne ab yonent daal mooy koo xam ni dañ ko yónni nabi yu mooy koo xam ni dafa ñëw ngir saxal sharia am ña ko jiitu woon ak jot li ko nit ñi mu mel ni dañuy ñëw fekk yonent ba leen jiitu woon amoonub téere ñu jàng téere booba xam ko di ko jot nit ñi nga xam ne dafa mel ni day taxawee taxawaayu boroom xam-xam yii di jot li
diine yonente bi ak sëriñ si. am na ñu ni kooku mooy nabi mooy koo xam ni dañ koo digal mu jàllale si xam-xamu yonente ya ko jiite woon ak jotle ko nit ñi. bu dee rasul nag mooy koo xam ne dañ ko yónni ci sharia bu bees moo di sharia bu bees. am ñeneen ñu dikk ni déedéet yonente yi ambiyaa yi ak rusul yi benn maanaa lañu amee. nabiyu mooy rasul mooy nabiyu. lii dafa jóge ci ar risala lay jóge ci an naba'u te an naba'u mooy alxabar. kon ñetti wax yooyu mooy wax yi ñëw ci li xaajale diggante an nabiyu ak ar rasul ci ni ko borom xam-xam yi waxe. yonente yi ak seenu mën a nekk. falaasifa yi nga xam ni wàllu màdd te mooy matériel ay matérialisme lañ. matérialisme yi dañoo sulli ay lënt yu bari ci lu dem ci ak nubuwa woo dàq ko ba mu set dàq yonent yépp wax ni dañoo bëggoon a defar képp jaar ci yoon woowu wax ni yàlla lu yoon waaye kenn yoon wu leen ñoo falaasifa yépp yam ay xalaat képp la. waaye loolu wër sa jaaxal kenn ndax kay nattable amuk yàlla war naa mën a nattable amuk yonent war naa mën a weddi ak yonent. waaye nit kiy gëstu te ànd akum xelam bu xoolee dana gis ay xew-xew yu sax yoo xam ni dana ko saxalal mu ba dootu amati benn sikk ci ni ak nubuwa lu am la. bu fekkee nit gëstu na dana gis ni adduna bi bari na ay sharia yoo xam ni ay yonente ko fi andi woon lu mel ni diine yahud ak diine nasraan ak diine islam ak yeneen diine yoo xam dañuy wuute ci ni ñuy tërale ak ni ñuy doxale seeni sharia waaye ñooy dëppoo ci façon gëm-gëm dëppoo ci tawhid dëppoo ci luñ fas muy amuk sunu borom tabaraka wa taala ak woote jëf ju baax ak déclaré ne am na beneen dund buy am ëllëg boo xam ni danañ ci fay nit ki lépp lu mu doon def ci lu baax fii ci àdduna mbaa mu doon ko def ci ab safaan. kon yonente yi ñett yooyu ñoo ci dëppoo ñooy dëppoo ci am pas-pas ci ni yàlla ko am la ñoo dëppoo ci di woote jëf ju baax ñoo dëppoo ci woote ni bis penc lu am la mis la boo xam ne suñu borom dana ci dajale ña jëkkoon ak ñun ñëpp ngir àtte leen ci. kon loolu mu yonente yëpp dëppoo ñu ci loolu dëppoo googu ñu ci dëppoo te yeggoowuñ xamante wuñ complot wuñ ko war naa mën a may borom xel mu rafet ci nit lii ci suñu borom la bàyyi ko taala. waaye bu dee ci tegtalu xel rek nubuwa doonut lu sori xel ndax jamono bii nu toll science trouvé na ci lenn ci ndunda fi mbindeef yi ne danañ am xam-xam bu jaarewul ci alxawaasul xamsa danañ am xam-xam boo xam ne jaarewul ci ni ko nit di xam te mooy li ñuy tuddee al ilhaamul xayawaanaat. boroom xam-xam yi ndundat yi dañoo wax ni xeeti ndundat yi am na ay jëf yu ñuy jëf ci gëstu seen dund ak liggéey seeni kër ak denc aar mooy bóof seeni nen am na xam-xam yuñ ci am yoo xam ne xel mënu ko daj kawe na ak segg. ci misaal dafa am ay gunóor yu ñu tuddee microphore dañ ko gëstu ba gis microphore bu nenee rek di daal di faatu di daal di dee ci saasi bu nenee rek di daal di dee ci saasi
nga xam ni du gis doomam mukk waaye gunóor boobu ñuy wax microphore jëkk muy nen dafay sonn bépp coono ci dajale ay yeneen gunóor ay xayawaanaat ay sax yoo xam ne daf koy wut teg ko ci peggu nen bi ngir doom yi nekk ci biir bu ñu génnee rek am luñ dunde te qualité sax yooyu ñu di ko fa teg moom la doom yi war a dunde waaw ana kan moo xamal gunóor yooyu yi ni seen nen yii ay doom a ngi ci biir te doom yooyu dafa aajowoo ab dund bu génne te lam aajowoo ci dund mooy xeetu sax wi mu wut andi ko fi lan moo leen ko xamal te loolu dafa doon lu ñu reconnaître ci diggante scientifique yi gëstu wàllu ndundat yi ak gunóor yi kon loolu bu amee xel war naa nangu suñ boroom jagleel ñenn nat ci mbindeef yi ak wax yoom di leen xamal lu ko soob te jaare ko ci weneen yoon bu bokkut ak wii ñu xamoon tamit ko loolu daa war a mën a nekk lan mooy jagle nubuwa nag ngëneelul suñ borom la loo xam ne day seet ku ko neex ci ay jaamam mu jox ko ko nubuwa deesu ko amee ci am xel nubuwa deesu ko fàggu nubuwa topp yàlla gu bari du ko maye nubuwa deesu ko donn nubuwa tànn ko suñu borom mooy seet ku ko neex mu tànn ko allahu yastafi min al malaikati rusulan wa min annaas suñu borom moo wax ni yàlla mooy tànn ci malaayika yi ay yonent mooy tànn ci nit ñi it ay yonent suñu borom bu del wax ci beneen aaya ne inna allaha astafe aadama wa nuuhan wa ala ibrahima wa ala imrana ala alaalamin suñu borom wax na ne yàlla moo tànn aadama tànn nuux tànn ala ibrahim waa kër ibrahim ak waa kër imran moo leen tànn ci kaw mi def defal leen ci xam-xam lu mu xamal nit ñi kon woote bi nga xam ni moom la yonente yi di taxawee du woote buy bàyyikoo rek ci seenu ñaw seen muuste du woote boo xam ni dañoo xool situation bi seenu société di dund mu naqari leen ñu xalaat ni nañ ko jéem a soppi déedéet waaye seenu bu woote ak li ñuy jëf lépp mi ngi teg ci wahyu bu jógee ci suñu borom moo tax yonente yi kenn du leen nattale mukk ak falasifa yi mbaa nga di leen nattale ak kilifa yi adduna yi mbaa ñi nga xam ne dañoo am gis-gisu defar rek ak intellectuel yi yonente demewul noonu suñu borom dafa wax ni yunazzilul malaikata bir ruuhi min amrihi ala man yashaau min ibadihi an anziru annahu la ilaha illa ana fattaqu suñu borom ma wax ni dafay wàccee ay malaayika ñu andi ko wahyu ci ndigalam ak njub ci ndigalam di ko andi ci ku ko soob ci ay jaam digal leen ni leen xupp leen nit ñi ci xamal leen amul benn yàlla bu dul man kon nañu may wattandiku te dama ragal yàlla digal na yonente bi muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu waxante ak nit ñi ni leen lii ma leen di wax du caagee ni bu ma neexoon na soppi ko wax leneen qul maa yakunu liya an ubaddilahu min tilqaai nafsi in attabiu illa ma yuha ilayya te suuratu Yunus yonente bi la yàlla wax ne ko nee leen mënuma koo soppil sama bopp li may wax li ñu wax li rek laa ne topp ak yonent gi yàlla doon yónni ñenn ci mbindeef yi it dafay daj kapp mbindeef yi amul ñenn ñoom bàyyi bañ leen yónnee ay yonent ndax mbindeef yépp ay mbindeefam lañ da leen a bind ngir ñu jàmm moo tax mu ne wala xad baasna fi kulli ummatin rasulan an ubudu llaha wajtanibu taaxuut
mu ne xeet wu ne yónni naa ci ab yonent la mu leen doon wax mooy ngeen jaamu yàlla te wattandiku yiy bewloo waaye nag fa minhum man hada allahu wa minhum man xaqat alayhi dalaala dinaa buy woote nag am na ñoo xam ne sunu borom moo leen baaxee gindi leen waaye am ñoo xam ne it nag ak réer dafa dëggu ci ñoom. ana ban fonction la yonente yi di liggéey? fonction mooy liggéey yi leen sunu borom di liggéeyloo ñetti mbir rekk la, ci ñetti mbir lañ koy tëgg. muy woo nit ñi ci ñu gëm yàlla ak wéetal ko, boobu mooy bu njëkk bi. ñaareel bi mooy ñu woo nit ñi ci gëm bis bu mujj ba, bis penc, muy bis bi nga xam ni ci la sunu borom di faye nit ñi seeni jëf, bu dee lu baax bu dee ab safar. ñetteel bi mooy leeral sharia yi ak àtte yi nga xam ni mooy defar nit ñi, ci la tax ak nit ñi nekk ci àdduna ak ci àllaxira, te mooy àtte, indi àtte yi ñu war di jaar. ñett yi moom la yàlla yónni yonente yi ñu di ko biral nit ñi. la ci jëkk mooy ñu wéetal ko, ñu gëm ni yàlla ku am la te wéetal ko ci ak jaam. ñaareel bi mooy ñu gëm ni am na bés boo xam ni suñu borom dinañ ci dajale mboolem ñu jëkkoon ak ñu mujj àtte leen lu waaye defoon mu fay ko, bu dee lu baax bu dee ab sawar. ñetteel ba mooy ñu wax nit ñi di dagan ci ñoom ak li araam, ak àtte seen diggante ba tooñaan yi nga xam ni moo war dox seen diggante kenn fu ñu xam fa nga yem. ñett yi mooy rôle bi yonente yi doon joué. limub yonente yi ñu bari lañu. am na benn xadis bu ci rot buy wax ni limub ambiya yi ak rusul yi buñ leen boolee téeméeri junni la ak ñaar fukki junni ak ñeent. ña ca doon ay mursaloona toll ci ñetti téeméer rek fukk ak ñett. waaye alxuraan ñaar fukki yonent la tudd ak juróom yoo xam ni nit kuy gëm daf leen war a gëm ci teqantal, kenn ku ne mu gëm ko ber ko ne gëm ko. ña ca des mu gëm leen ci ak bëbëstal, xam ne ñi yàlla yónni moo leen yónni te la muy wax lépp dëgg la ak lu xamu leen. ñaar fukk ak juróom ñi alxuraan tudd mooy muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñi nga xam ne moo ci mujj te gën ci. Aadama, Idris ak Nuux ak Hóod ak Saaleh ak yonent yàlla Ibrahim miñ jubloo waxtaane tey ji, ak Luut ak Ismaayil ak Ishaq ak Yaqub ak Yuusuf ak Shuayb ak Ayub ak Dul Kifl ak Muusa ak Haaruna ak Daawuda ak Suleymaan ak Ilyaas ak Yasa ak Yunus ak Zakariya ak Yaxya ak Isa alayhimu salaatu wassalaam. kon ñii ñooy ñaar fukki yonente ak juróom yi alxuraan tudd. am na ñeneen nag ñoo xam ne kon ci alxuraan tudd leen waaye junj na leen, ndax junj gi mooy li mu wax yonente bi ne ko wa rusulan qad xasasnaahum alayka min qabl wa rusulan lam naqsushum alayka. wax na ko ni ko am na yonente yoo xam ni net li naa la leen, waaye am na yonente yoo xam ni nettaliwuma la leen. yonente yi tolloowuñ daraja ci ngëneel, dañoo gënante ni ko suñu borom waxee wala xad faddalna ba'da nabiyina ala ba'd, mooy am na ñu ma gënal ci ñenn yi, yonente yenn yi ñoom laa gënal ci ñenn yi. waaye yàlla tabaraka wa taala dafa yëkkati daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci kaw mbooleem ambiya yi, ndax daf ko yónni ci nit ñëpp, te yonente ya ko jiitu woon ñëpp dañu daan yónni ci seeni xeet. la ko suñu borom waxee wala xad ba'asna fi kulli ummatin rasulan, am na yonente yoo xam ne ci benn dëkk la ñu yónni mbaa ñaar dëkk mbaa seenu xeet képp, ni mu waxee ni
wa ila aadin axaahum huudan ni mu waxee ni wa ila samuuda axaahum saalihan ni mu waxee ni wa ila madyana axaahum shuayban waaye yonente bi moom daf ko wax ni ko wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi yónniwuma la ndara ngir nit ñëpp ci moom it la tëje nubuwa gi ci la ko jeexale ba tey loolu beneen cër la mooy li suñu borom wax ni maa kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatiman nabiin mooy muhammad du bàyyi kenn ci yéen waaye ab yonent bi yàlla la tey ki mottali nubuwati am na ci yonente yi ñu ñuy tuddee ulul azm suñ boroom mi ngi digal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul ni ko na nga muñ ni ulul azmi muñee woon ci yonente yi ulul azmi nag wax nañu ni li tax ñu tudde leen ulul azmi te mooy boroom dogu yi mooy dañoo am dogu yu dëgër suñ boroom tudd na leen tàmbale ko ci noo juróom lañu wa min ka kaaf gi bamir ji mi ngi dolli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wa min ka wa min nuuxin wa ibrahima wa muusa wa isa kon yonente bi la ak nuux ak ibrahim ak muusa ak isa yonente yi dafa war ñu gëm leen gëm yonente yi ci ponki aqida islaamiya ci la bokk ci ponki pas-pasu islam la bokk suñu boroom wax na ci alquran ni qulu amanna billahi wa ma unzila ilayna wa ma unzila ila ibrahima wa ismail wa ishaqa wa yaquba wa lasbaati wa ma utiya musa wa isa wa ma utiya annabiyuuna min rabbihim la nufarriqu bayna ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun noonu da ko suñu boroom wax dafa diggal leen yéen nee leen gëm nañu yàlla gëm li ñu wàccee ci nun gëm la ñu wàccee woon ci ibrahima ak ismail ak ishaq ak yaqub ak lasbaat te mooy sëtti yonte doomi yaqub ya gëm it li ñu wàccee ci Muusa ak Isa ak li ñu wàccee woon ci yonente yëpp mu jóge ci seen borom du ñu xàjjale diggante kenn ci ñoom ndax ñun ay jullit lañu képp ku weddi benn yonent mbaa mu ŋàññi benn yonente ci yonente yi sunu borom tudd ci alquran ab yéefar la weddi na li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu li ko ferdeel mooy inna alladina yakfuruna billahi wa rusulihi wa yuriduna an yufarriqu bayna allahi wa rusulihi wa yaquluuna nuuminu bi baadin wa nakfuru bi baad wa yuriduuna an yattaxidu bayna dalika sabila ulaika humul kaafiruuna xaqa borom li mu wax foofu ci ay boobu mooy ñi nga xam ni dañoo weddi yàlla ak yonente yi bëgg a xàjjale diggante yàlla ak yonentam di wax ni dinañ gëm lii weddi lee bëgg wut aw yoon wuñ doxale ci diggante ñaar yooyu ñooñu ñuy ay yëfat dëgg yonente yi suñ borom daf leen a musal ci yu bari xikma bi yàlla xamuk yàlla aku xereñam lim sàkku mooy mu def yonenteem yooyu ñu gën a mat ci mbindeef yi ci bindub kaw bi ak i jikko gën a mat ci nit ñi ci leen suñu borom bindee gën a mat ci nit ñi ci wàllum jikko ëpp leen xam-xam gën ci ñoom aw bokk ci ñi gën ci ñoom aw askan gën leen a dëggu ay wax gën leen a rafet am xel loolu lu suñu borom dogal ci ñoom la ndax xikmaam loolu la laaj xarañ ak suñu borom def na yonente yi ñooy ñi gën a mat ci mbindeef ci bind gën leen a mat ci ay jikko ëpp leen xam-xam gën leen tedd aw askan gën leen a dëggu ay wax gën leen a rafet am xel waaye noonu la leen seen borom aare ci ayib bi yaramit bépp tawat buy tax nit ñi di leen foñ lu mel ni di leen daw nit ñi di leen daw lu mel ni ngaana wala siti ak yeneen yu ni demee loolu lépp suñu borom dañ see musal
ndax njariñ li tax suñu borom yónni yonente yi mooy bëgg ñu gindi nit ñi te gindee mënta am ci lu dul ngay jaxasoo nit ñi te jaxasoo mënta am ànd ak nga am tawat ju tax nit ñi di la daw moo tax suñu borom aar leen ci yooyu yëpp sàmmal leen boppam jubbantil leen boppam suñu borom wax na yonente bi ci alquran ni ko wasbir li hukmi rabbika fa innaka bi a'yunina mooy na nga muñ ci te nangu sa àtte borom bi ndax yaa ngi ci suñu càmm mooy nu ngi lay gis waxoon Muusa ni ko wali tusnaa ala ayni suñu borom moo leen yaral boppam moo leen aar ba duñu tàbbi ci ay bàkkaar ay mooy yàlla yi duñ ci dugg moo tax yonente yi dundaluñu woon seen bopp waaye dañu daan dund di ay misaal yoo xam ni dañuy royee ci ñoom ginnaaw buñ fi jógee it yoon yañ jaaroon ak fàttaliku gën leen di fàttaliku gannaaw buñ fi jógee di doon ay làmp yoo xam ni dafay leeralal nit ñi lëndëm lëndëmi dund yi ñu dund lëndëm lëndëmi adduna bi ñu nekk di leen leeral yooni njub yi kon yonente yi ñooy ñi jub tegu ci aw yoon suñ borom digal ñu roy leen ñu la wax ci aaya bii ni ulaayika alladina aataynaahumul kitaaba wal xukma wan nubuwa fa in yakfur biha haulaai faqad wakkalna biha qawman laysu biha bi kafirin ulaayika alladina hada allahu fa bi hudahu muqtadi suñ borom wax ci alquran ni ci suuratul An'aam ni ñooy ñi nga xam ni dama leen a jox sama téere jox leen sama àtte jox leen ak nubuwa yéefari màkk yii bu ñu weddee it danaa def ay nit ñoo xam ni wéer naa leen ñu jafandu ci yonente yooyu jàpp leen te duñu leen weddi yooyu yonente yooyu yi ñooy ñi nga xam ni yàlla moo leen jubal daal ni yonente bi seenu njub na nga ciy roy waaye bu ko wax yonente bi xeet yépp lañ koy wax dañoo war a roy seen njub yonente yi dañoo nekkoon ci yamukaayu topp yàlla nekk ci yamukaayu jaamu yàlla nekk cëpp njaboxtanul di def lu baax wa ja'alnaahum a'immatan yahduuna bi amrina suñu borom ne dama leen def ñu doon ay njiit yoo xam ne dañuy jub ci suñu ndigal wa awhaynaa ilayhim fi'lal xayraat nee na ma wax yu leen ñuy def lu baax wa iqaami salaati wa itaa'i zaka wa kaanu lanaa aabidiin def lu baax di taxawal julli di joxe asaka te nun lañu daan ñu jàmm yonent yépp yàlla dàq na ci ñoom wax na ne wa maa kaana li nabiyyin an yaxulla wala an yuxalla am nañu jàng an yaxulla mel ni kon war yu la dàq ci ñoom muy amul benn yonent boo xam ni dana war alquran dafay wuute ak biibal bi ci ni mu gise yonente yi ndax biibal bi ci ancien testament bi dafay melal lenn ci yonente yi ci ay naxe kan maanaam ak wor di leen tuumaalit toggoo lenn ci bakkaar yu mag yi ndax boo demee ca biibal ba wala ahdul xadim muy ancien testament da nga gis ni ma ngay tuumaal Yaaqooba ay wor tuumaal na fa Lóot ne dafa njaaloo woon ak ñaari doom yu jigéen ma nga fay waxit ni Haaruna dafa woo nit ñi ci ñu jaamu nag wa Daawuda mu wax ni dafa njaaloo ak soxna Kole nelam boobu mooy Uriya Suleymaan mu wax ni jaamu woon na xiram ba ngir sàkku ngërëmul soxna waaye alxuraan moom buñ xoolee nettali nañu xisa yonent yooyu yëpp waaye amul benn bu mu dëggal ci yooyu yi nga xam ni moom la biibal bi taqal ci yonent yooyu ambiyaa yi ci gis-gisu islaam dañ leen a musal ci bàkkaar yu mag yépp
dëgg la nag benn ci njuumte mën naa amee ci am bàyyi ko ci kenn ci ñoom mën naa bàyyi ko ci kenn ci ñoom ñu di leen ci yedd waaye nag njuumte yooyu day du àgg ci wàllu pas-pas du àgg ci wàllu jikko bi yàqu ba ci yonente yi sax danañ gise seen bopp ni dañoo gàttañ lu ci àq yàlla ngir la ko waral mooy dañoo xam ñu gën a xam nit ñi fañ war a teg yàlla ñu gën a xam nit ñi rëyug yàlla ak màggaayam moo tax ñuy jéggalu jamono bu ne ci seenu gàttañ lu waaye bu caagee ni bàkkaar bu ñu def la seenu jéggalu bu caagee ni bàkkaar bu ñu def la waaye dañuy jàpp ne dañoo gàttañ lu ci àq suñu borom ambiya yi ñooy roy tee fi mbindeef yi la ko waral mooy melokaan yooyu bi mu nekkee ci ñoom ñu toll noonu ñu toll ci ak jaamu yàlla ak sori bànneexu bakkan ak sori ay mooy yàlla loolu yi moo waral suñu borom digal nu ñu roy leen di dox ci seenu doxin di leen jéem a niiral sunu kem kàttan yàlla tabaaraka wa taala dafa wax ni ulaa'ika alladina hada allahu fa bi hudahu muqtadi naka noonu kon loolu dafa mel ni bi muy wax yonente bi la waxal noonu waaye am na beneen aaya bu mu wax diggal jullit ñu roy ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun xasana loolu li muy daal di tekki mooy yonente yi ñooy roytee fi mbindeef yi yàlla dafa nettali yonente bi xissa yonente yu jëkk ya ne ko ñooñee la yàlla jubal na nga roy seen jub ba noppi nag jullit yi mu digal leen ni leen yonente bii na ngeen koy roy yonente yi am la ñu tuddee ay mu'jisaat te mooy ay kaawteef yu ñu daan feeñal yàlla moo daan dëgëral ay yonenteem ci ay kaawteef ci ay kiimaan yoo xam ni xeli nit ñi tàmmuñu ko waaye la tax mu di leen ko dëgërale mooy bëgg a saxalal nit ñi ni ñii wax nañu dëgg moom la sëriñ bi wax ca tazawudu sigaar ni amma ala sidqihimu dalilu fa mucjizatun anzala aljalilu makaana qawlillahi jalla sadaqa abdi yada fi ma saa aw nataqa sëriñ mi ngi wax ni liy tegtale seenu dëggu mooy kaawteef yi suñ borom di wàcce ca béréb ba mu waroon a taxaw di wax ni sama jaam bii lu mu wax dëgg la lu mu def dëgg la béréb ba suñ borom waroon a wàcce yi fi waxee loolu yi ca lay wàccee kaawteef yooyu ngir ñu xamante ni moo leen yónni mu'jiza buñ ko waxee mbir lay doon mu xar baax moo xam ne yàlla daf koy jaarale ci loxol kuy woote ni ab yonent la ba noppi nag lëkkale koog nag bàkku ci kaw nit ñi ci ni leen ku mën defal ku mën na def mu'jiza te mooy kaawteef yooyu yàlla daan jaarale ci loxo yonente yi nag bokkut ak karaama bi muy jaarale ci loxol wali yooyu am na ay mbir yoo xam dafay xar baax sun borom di ko jaarale ci loxol lenn ci nit ñu baax ñi waaye nag du lëkkaloo ak woote ak nubuwa loolu ñu ngi koy wooye karaama comme ni mu amee woon ci sayyidatuna Maryam ndax ci ab jullikaayam la daan gis rek furwe ji war a am ci jamonoy cooroon mu koy gis ci jamonoy sedd mu ko fay ñëwal ci jamono sedd furwe yoo xam ni jamono sedd la war a ñor bu jamono cooroonee moom mu am ko loolu karaama la bu ko suñu borom defal naka noonu ginnaaw bu matoo xiif suñu borom daf koo digal ëkku tàndarama gu fa nekkoon mu ne ko na nga ko gësam ba mu ko gësamee ba mu ko laalee rek ay tàndarama ju tooy wadde ca loolu ba tey lu xar baax la waaye loxo yim jaare doonul ko woote ak yonent moo tax loolu karaama yi koy tudde mooy karaamat la awliya yi mu'jiza ba tey bokkut ak njabar ndax du jaar ci
ay xam-xam yuñ xam yoo xam ne boo ko defee nangam amee ci résultat sangam am ci. ak njabar day doon lu ñuy jàng mu doon ay jëf ak i wax yoo xam ne buñ la ko jàngalee ne la boo jaaree fii résultat sangam dana am. xar baax googu yi sunu borom di defal yonente yi mbaa mu di leen ko defal mbaa mu di ko defal wàlli yoom du doon luy jaar ci ay xam-xam yu ñuy jàng di ko def ndax bu dee ak njabar dafa am ay sabab am ay ponk yu ñu koy teg loo xam ni comme neex mën nga koo jàng bu ko defee njabar googu nag di wone lu xar baax loo xam ni dana wuuteeg li nit ñi xam waaye wuute na ak mu'jiza wuute na ak karamatul awliya mu'jiza yonente yi mu'jizaati yonente yi ay xeet la am na ci ay mu'jizaat yoo xam ni day mel ni balluk ndox mu ball ci aw doj day mel ni suñu borom def ko bind dafa daldi joxe ndigal ci nangam am ndox mu balle ci aw doj mel ni Muusaa bi aw nitam sàkkoo ci moom ndox dafa fab aw yatam dóor ko ci doj wi mu génne ndox naka noonu niir wi suñu borom digaloon muy keral bani Israil ba tey ci xeeti mu'jiza la bokk mu'jiza yonent Yàlla Muusaa la naka noonu xar gi mu ko xaraloon géej gi nga xam dafa dóor aw yatam ci géej gi mu mel ne dafa xar ñaar ndox mi fàkku bañ am yoon wuñ jaar jàll loolu ba tey ci xeeti mu'jiza yi suñu borom daan wàccee la bokk am na ci mu'jiza xibaar lu ak séegut lu mel ni Isaa daana wax aw nitam li ñuy lekk ak lañ denc ci seen biir néeg mu di leen ko leeral te gisu ko loolu affaire xaybu la suñu borom xamal ko loolu ci mu'jiza la bokk am na ci it loo xam ne dafay wuute ak luwaay naturel yi ñu xamoon ci nature muy safara liñ ci xamoon mooy ko laal mu lakk la suñu borom defal Ibrahima safara wa mu doon ab sedd mu soppi nature bi loolu ci mu'jizaat yonente yi la bokk waaye mu mel ni xikma suñu borom ni mu daan doxee mooy yonente bu ne sa mu'jiza te mooy sa xar baax nga ngay génnee ngir lottale ko nit ñi ak ngir ñu xam ne yàlla la yónni dafa daan dëppoo ak li siiw ci nit ñi ngay dund société bi ngay dund lu mel ne Isaa mu'jizaam mi ngi gën a feeñe ci dekkal ku deewoon bu yàgg ngir boobu yahood yi dañ daan weddi ruux mu'jiza Muusaa feeñ ci aw yat mu sànni ko mu soppi ko jaan wan yat ya nga xam ne moom la njabarkat ya sànni woon ak seeni buum la ko waral mooy njabar booba jamono booba waa Égypte waa Misr dañoo doon ñu ñaw ci wàllum njabar mu indi qualité bu mel ni ba ñuy def ba noppi nag mu doon dëgg goo xam ne danañ ci xam ne lii bokkut ak léegi ñu doon def na kon day mel ni suñu borom day seet jamono bu ne yonente bi la ay nitam gëm mu doon da leen gën a yéem mu'jiza yonente ba day ñëw kawe leen ca ba duñ ko séen ba duñ seen pëndam ñu xamee ca ne kon lii muy wax dëgg la yàlla ko leen alquran mooy mu'jiza yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wala boog mooy mu'jiza bi gën a rëy ci ay mu'jizaatam waaw ndax arab yi bi yonente bi ñëw fekk ñu gëmoon lool fasaaxa gëm lool balaaxa gëm lool ak mën a wax bi neex ba daan daje ci marché bi ñuy wax Ocass kenn ku ne di feeñal sa raw ci fànn googu waaye yàlla jaarale mu'jizab yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci mu indi alquran mu ëpp leen fasaaxa ëpp leen balaaxa baat yu gàtt mu mën cee leer loo xam ne bu ñu ko doon leer bootul ay tër yu gudd ci lañ ko wax ba noppi nag mu bàkku ci seen kaw ni leen benn saar bu ni mel képp bu ngeen ko mënee indi leen xul faatu bi suuratin misli
te teewut nag xeeti mu'jiza yi yonente yi daan def lépp it jaar na ci wone ko moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax ndox balle na ci ay baaraam lim bu bare bari daan leen reggal ci ñamu néew loolu am na ay yoon ci histoire am na ay xew-xew yu nekk ci kanam ak ségutit lu ci bari mu déclaré ko leerale ko noo xam ne bañ demee ba àgg ci dañ caa teg bët te lañ ko waxee kon mënees na ne alxuraan mooy mu'jiza bi gën a rëy ci ay mu'jizaatam waaye nag xeeti mu'jizaat yi yonente yi daan def yëpp it lu ci ne feeñ na ci ay loxoom moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon ñu andi xisa yonente yi ak xikma yi tax suñu borom nettali ko loo xam ne dañuy wax ni suñu borom dafa nettali yonente bi xibaar yi ña jàlloon ci yonente yi ak xeet ya wéyoon ngir juróomi mbir juróomi xikma tax mu nettali ko ba ci jëkk mooy ngir feeñal ak yonentem ak tegtale ne moom mii yàllaa ko yónni ndax yonente bi ab ummi yu la daawuñu ko gis muy dem ci benn borom xam-xam ci yahudi mbaa nasraan yi daawuñu ko gis muy seeti kenn ci ahlul kitaab kon bu indee xissa yonente yu jëkk ya ñu xool ko mu tombe ak nañu ko xame woon wala boog lu ci tombiwut ak moom it la gën a wér la indi loolu day tegtale ne ak wax wi la bu bàyyi ko ci suñu borom ni mu leen ko waxee moo tax suñu borom wàccee aaya di weddi ña ko doon tuumaal di wax ne asaatirul awwalin nag tatabaha wax ne ahli di caaxaani way jiitu ya way jëkk yàlla rek léegi daf ko bind fexe ba di ko nettali dañ ko koy jàngal suba ngoon waaye suñu borom weddi seen wax jooju ne xudan zalahu alladi yaalamu sirra fi samawati wal ard nee leen yàlla min xam la feeñe la nëbbu ci asamaan ak suuf moo wàcce xam-xam bi ci man kon xikma bu njëkk bi mooy feeñal yoon nubu ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xikmam ñaareel bi ci ni ko borom xam-xam waxee ci juróomi xikma yi ñu wax ni moo tax alquran yàlla di nettali xissa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñaareelu xikma bi mooy ngir loolu mu doon royteef ci moom mu doon royteef ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu roy jikko yu rafet yi yonente yi daan jaar ci ni ko yàlla nettalee tagg leen ca naka noonu xeetam wii it man cee waaroo ba xeet yu njëkk ya fañ jaaroon ba alkane fekk leen ca ñu mën koo moytu loolu kon mooy ñaareelu njariñ bi tax yàlla nettali yonente bi xisa yonente yi jëkkoon ñetteel bi sunu borom dafa nettali yonente bi xisa yonente yi ngir dalale ko xelam ak won ko teraanga jëm ko defal ko aw xeetam ak won ko ni mu yëkkatee seeni daraja ci daraja yonente yi jiitu woon loolu mooy yonente bi bu xoolee xibaar yi xeet ya jiitu woon dana xam ni yàlla musal na ko ci lu bari lum tegoon ay yonente ci ay tartar ak jafe-jafe waaye dina xam aw xeet tamit danañ xam ni yàlla musal na leen ci diis yu bari yum tegoon xeeti yonente yi jëkkoon yum tegoon xeeti yonente yi jiitoon yonente bi sax moo tax am na lenn ci mufassiroona yi ñoo xam ne aaya bi wax ni wa asbaga alaykum ni'amahu zahiratan wa batina suñ boroom sëmbërtal na ci yéen ay xéewalam ci zahir ak batin ñoom dañ koy tafsiré ni an ni'matu zahira xéewal bu feeñ bi mooy woyefal gi mu leen woyefalal yan yi sharia yi waaye al batina xéewal bu nëbb bi mooy ful gi mu leen fulal yool yi li mu leen teg woyef na te lim leen di fay ci ab yool diis na ndax benn boo def ñu fay la fukk am na sax def yoo xam ne boo defee benn dañ la fay ba juróom-ñaar téeméer mathalu alladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi ka masali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba
xikma bi ñeenteel bi ñu wax ni sunu borom dafa nettali yonente bi xisa yonente ya ngir jubloo yar xeet wi jubloo yar aw xeetam ndax bu tuddee yonente ya ak seen yoon dana leen ci soññi leen ci jëf ju mel ni jañ daan jëf bu tuddee noonu yàlla yi ak seen mbugalit dana leen ko moytandiku leen ñu def lu mel la ñu daan def kon loolu façon yar mooy nga nettali nit ki ni ko nangam amoon na fii lii moo ko ca fekkoon ci aw yiw na nga ci góorgóorlu maa nangam bii kat amoon na lii moo leen ci fekkoon ci ab safaan na ngeen ko moytu loolu daa bokk ci xeeti yarin yi nga xam ni yàlla daf koy nettali yonent bi ngir yare ko xeet wi moo tax mun laqad kaana fi qasasihim ibratun li ulil albaab wa kullan naxussu alayka min anbaa'i rusul maa nusabbitu bihi fu'aadak kon juróomeelu xikma bi ñu wax ci ni yàlla dafa nettali yonente bi xisay yonente yee ko jiitu woon ngir dundal seenu tur ak dundal seeni jaaxit ngir sunu boroom day def lu baax boo ko defee balaa payug ëllëg gi ñëw dana la won fii lu bokk ca pay ga ba nga mën a tàmbalee sant sa xel dal ci li nga nekkoon kon desal gi muy desal seeni tur ci àdduna ñu di leen fàttaliku bañ leen a fàtte desal fi seeni jeexit ba bis penc loolu ci gaawee ak pay la bokk te yonent yàlla Ibrahim amoon na xewamteef ci loolu yi ba ñaanoon ni waj'al li lisaana sidqin fil aaxirin mooy nag ma defal làmmiñu dëgg ci mujj yi loolu ñu koy firee ni mooy aw turam des fi ci àdduna juróom yooyu ci gàttal moom la boroom xam-xam wax ni moo tax suñu boroom di nettali xisa yonent yi ci alxuraan feeñal nubuwat yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak mu mën a roy ci ñoom aw xeetam mën a roy ci jëf yu baax yi fi jiitu woon dalal am xelam moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir daraja ak yëkkati gi ñu yëkkati darajaam ci kaw ñu bari ci yonente yi jëf coono yi leen tegoon teguñ ko te li ñu koy fay ci aw yiw moo ëpp li leen daan fay ak nag yar nit ñi ci ñu roy lañu baax ñu jëkk ñi daan def ak moytu lañu bon ñu jëkk ñi daan def ak nag bàyyi fi seen tur ñu leen fàtte juróom xëkk ma yooyu li nga xam ne moo tax suñu doom di nekk li xissa yi yonente bi ci alxuraan waaye ngir mi alxuraan di jaare nettali xisa yonente yi alxuraan buy nettali xisa yonente yi wala xisa ñeneen ñu dul yonente yi danañ gis ni day indi xisa bi ci matière taarix ak xew-xewu taarix waaye nag daf koy indi indin woo xam ni indinu adab lay doon te mooy dafay leeral maxnaa yi ba noppi nag la ko tax a jóg la tax muy nettali xisa bi mu dëgëral lool waskur fil kitaabi ibrahima innahu kaana siddiqan nabiyyan waskur fil kitaabi ismaila innahu kaana saadiqal wa'di wa kaana rasulan nabiyyan la ko ci ñor rek la naan cuqet nettali ko bu fekkee ñu jubloo xuppale ci dara day nettali xisa bi waaye nag day fab la ko tax a jóg la ko gën a ñor mu dëgëral loola ngir nit ñi mën ko bàyyi xel bu baax a baax waaye du càggee ni day nettali xissa comme ni nettalikatu taarix di nettali histoire tàmbalee ci diw doomi diw ak diw jaar na barab sàng jaar na fii def na lii def na daal déedéet day seet li daan cuqet béréb bi muy waxee la ko ñor mu jox leen ci exemple mu indi ab yonente ni jaar na barab sàng def na nangam fii lañ mujjoon kon alxuraan noonu lay nettalee waaye bokkut ak nettalikatu taarix buy tàmbalee ca bopp rek ba ca mujj ga loolu moo waral sax
lenn ci mustashrixoona yi di andi ay lënt ci naan alxuraan moom kenn mënu ci dégg xissa bi boo ko yarewul feneen ndax xissa bi lu ko andi lépp day andi tuuti rek daal di bàyyi waaye fekk ne dafa ñëwul ngir nettali ay xissa xet nettali taarix di ko taxatu jóg waaye xissa bi daf koy nettali ngir ñu mën caa jëlee ak waaroo ak ngir ñu mën caa jànge booy fee béréb bañ mën a jànge nu mu toll rek loolu la indi te teewul nag am na ci sax benn xisse alxuraan yoo xam ni daf koo nettali gu mat sëkk tàmbale ko ci bopp ba ci cat la ñu jokkoo dara dëggu ci ba ni mu àggee comme ni mu nekkee niñ ko gisee ci saaru Yuusuf waaye lu ëpp ci li muy nettali nag day indi rek lenn xissa bi ndax lenn loolu li muy indi nam toll la ko ci ñor dikk na ca dana ca fet dana ca mën a mate Isaa day junju xissa bi junju goo xam ne doy na walis nga koy guddal ngir xam ni jàngale woon na ko jëkk xissa bi xam nañ loolu da ngeen gis jamono bu na borom xam bi di jëfe noonu wax tàmbali xissa bi daal ni comme ni ngeen ko xamee daal di yem foofu waaye bu ñuy leer daal dañuy wax ne alxuraan nettali matière taarix taxu koo jóg waaye ay waaraate ak nit ñi xalame ci ak mooy too ci ak mooy yàlla ak royee ci nit ñu baax ña doon jëf ju baax ba am ngërëm yàlla loolu yi moo ko ñor ci xissa bi kon loolu yi ko ñor muy njàngale mi ak nit ñi mën cee waaroo nit ñi mën cee jëlee ay xalam nit ñi mën cee moytandikoo ak mooy yàlla moo tax ci sama biirum nettali danaa ci bëgg di def xissa yonente bu jeex ma indi ay bind yuñ ci mën a jànge ci déggin yi ci borom xam-xam yi dégg nag ak leneen lu ma ci mën a dolli ci sama dégginu bopp te bàyyi nit ñi it nag ñu seet seen dégginu bopp ñoom tam lañ ci mën a dolli waaye xissa yi loolu ko tax a jóg su ma noppee it téere yi ma gën a sukkandikoo danaa ko tudd ngir ku bëgg a dolli ko xam-xam mbaa nga bëgg ko yërali sa bopp nga mën caa dem tey jii nag ci njëlbeenug weeru tabaski wii di ci mujj ci atum gàddaay gi 1429 tolloog fukkeelu weer ak benn muy novembre ci 2009 ñu tànn xissab bàyyu yonente yi di Ibrahim alayhi wa ala nabiyina afdalu salaatu wa taslim ngir nettali ko Ibrahim alayhi salaam dafa doon ko am ab cër ci ñetti diine yépp mu yahudi ak nasraan yi ak waa diine islam mu doon jëmm joo xam ne aw turam toujours suñu ko tuddee day lëkkaloo ak teraanga ak ñaanal ko ak màggal ko Ibrahim mi ngi bokk ci ulul azmi min ar-rusul Ibrahim dafa jihaad ci yoonu woote yàlla woo nit ñi ci jaamu yàlla ak wéetal yàlla Ibrahim dafa doon koo xam ni dafa exposé woon bakkanam ci alkane ngir bëgg pas-pas nit ñi am pas-pas ci suñu borom Ibrahim dundam bépp ak càllala la ci ay walante ngir jëm yàlla moo tax jëfam jooji misaal muy dox ba faw la ci mbooleem xeet yi ñëw ci ginnaawam ci ñu xam ni royteef la ci sellal royteef la ci jeex tàkk ci bëgg yàlla Ibrahim moom la ñuy tuddee abul ambiya mooy bàyyu yonente yi bépp téere bu wàcc ci benn yonent ci yonente yi ginnaaw Ibrahim rek yonente boobu ci sëti Ibrahim la bokk ci ay nitam la bokk
ci ak njabootam la Ibrahim mi ngi am ñaari doom ñoo xam ne suñu borom da leen tànn def leen ay yonent muy Ismaayil ak Ishaq Ismaayil mooy maami yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy maami arabi Hijaaz yële mooy maami arabi Hijaaz ngir askanu arabi Hijaaz yooyu buñ ko toppee mi ngi dellu ci ñaari doomi Ismaayil muy Naabit ak Qaydar alquran junj na baayuk Ibrahima doon baayu arab yi ñu ngi wax ak jullit yi ni leen wa ma jaala alaykum fi ddiini min xaraji millata abikum Ibrahim huwa sammaakum almuslimina min qabl kon baay gim doon baayu arab yi aaya boobu junj na ko Ishaq moom mi ngi bàyyi ko ci doomu Ishaq doomu yonent Yàlla Ibrahim la moom Saara moo ko jur soxnaam sañuy wax Saara Ishaq moom yi moo jur Yaqub moom la ñuy dàkkentale Israil moom yi muy Yaqub moom la ñuy askanale mboolem giiri bani Israil yi te giir yooyu ñu bari ci ay yonent ci lañ bàyyi ko ñu jeexe ci Isa ibnu Maryama alayhi salaam te Isa mooy ki waxoon ni ko Injil di nettale moo waxoon ña ko topp ni leen seen baay Ibrahim day dana tiitaroo doon am yaakaar gis sama bis bii tey te gis na ko ba am ci mbégte sama taxawaay bii doon na ko tiitaroo doon na ko yaakaar te gis na ko tey ba am ci alxuraan ba tey junj na baayug Ibrahima gim doon baayu yonent yépp yonent yu bari yonent yi ñëw gannaawam ni mu doon seen baay alxuraan junj na ko ndax wax na ci benn aaya ni wa wahabna lahu isxaaqa wa yaquba kullan hadayna wa nuuhan hadayna min qablu wa min dhurriyyatihi daawuda wa sulaymaana wa ayyuba wa yuusuf wa muusa wa haaruna wa kadhalika najzi al-muhsinin wa zakariyaa wa yahya wa isa wa ilyaasa kullun min as-saalihin wa ismaila wa yasa wa yunusa wa luuta wa kullan faddalna ala al-alamin tuddal na ci Loot te Loot doomi mbokkum Ibrahima la waaye notal doom yi moo tax ñu dugalaale ko ci biir doom la ci moom kon yax boobu danañ ci xame ni Ibrahim mooy maami yahudi ak nasraan yi ak jullit yi danañ ci xame ni yonente ñetti diine yi yépp yit danañu daje ci wenn askan kon ñoom ñoo bokk benn cosaan ñoo bokk benn dayo buñ dox jëm dayo ba mooy jaamu yàlla te wéetal ko alquran suñu borom wax na ci alquran ni wa ma arsalna min qablika min rasulin illa yuha ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun kan mooy Ibrahim ibnu Taarix ibnu Nahor ibnu Saaruux ibnu Argo ibnu Faalix bin Aabir bun Saalix bun Faynaan bun Arfaxshad bun Saam ibnu Nuux askan woowu dëppoo nañu ci diggante ibnu Kathir moom la tudd ca albidaaya wa nihaaya moom la as-Sa'labi yu tudd ci xisasul anbiya ba ñuy tuddee al arais ànd ak lu néew ci ak wóoti nag lu ci am ndax kii bind arraxo boo demee ci ibnu Kathir moom mi ngi bind raaxo
saalix la Sa'labi yu bind nga def ci Ibnu Kasir bind saalix waaye daanaka lu ci dul loolu ñoo ko dëppoo. Ibnu Kasir it lim bind mooy lii mooy yax bi ahlul kitaab bind ci seeni téere. Sa'labi yu wax ci ni turu baayu Ibrahim bi ko baayam tuddewoon mooy Taarix waaye bi mu àndeek Namruus ibnu Kanaan yoral ko jaamu haykal bi ñuy jaamoo seen yàlla yooyu boobu la ko tuddee Azara. Ibnu Isxaaqa ni Azara aw dàkkente la wax dañ ko jubloo ayibale li muy tekk mooy moo wajj mooy ku jàng. boroom xam-xam yi wóoti nañ ci béréb bi Ibrahima juddoo waaye Ibnu Kasir li mu wéral ci albidaaya wa nihaaya mooy ni mi ngi juddoo ci suufus kaldaani yoone yi te mooy suufus Baabil. Afif Abdul Fattah Tabbara ci mahal ambiyaay fil Qur'an wax na ni dëkk bu ñuy wax Ur al Kaldaaniya mooy laltaayu juddug Ibrahim. ñenn jamono bi ñu toll nii moom la ñuy wooye Mughir. nee na dëkk boobu mi ngi nekk ci diggante dexu Dijla ak Furaat ci genn joor jëm ci wetu ndijoor. wax na ne ginnaaw bu Ibrahima juddoo foofu nag dafa laxas ànd ak way juram ñu dem fa ñu wax Haaraan am ñu wax Harraan ca suufus Kashdaani yoone yi kon ma nga woon Iraq jóge fa dem Haaraan ca Dimashq muy Saam foofu la bàyyam faatoo. ginnaaw bi la départ Saam googu te mooy Dimashq googu dem ca suufus Kanaani yoone ya ci réew yi Baytul Maqdis. kon ñetti tukki yooyu yëpp Ibrahima tukki na ko demoon na it Égypte Iraq la dëkk fa la juddoo dem na Dimashq jóge na fa dem Palestine dem na it Misra loolu kon moo sax ci tukki yonent Yàlla Ibrahim alayhi salaam. waaye ñu bari ci borom xam-xam yi saxal nañ ni Ibrahim mi ngi juddu ci jamonoy Namruus ibnu Kanaan digganteem ak wàllum nooxin ma toofaan ma diggante wal ma ak juddug Ibrahim alayhi salaam mat na 1263 ci ay at junneeg ñaar téeméer ak juróom benn fukk ñett ci at dox na diggante wàllum nooxin ma ak juddug Ibrahim alayhi salaam. Namruus moom mi nga xam ne nag ci jamonoy nguuram ci ak moomeelam ci la Ibrahima juddu kenn la ci ñeenti buur yi masa moom suuf. am na ci xadis yonent bi wax ni suuf sépp ñeent ko masa moom ñeent ñoom la seen nguur masa daj adduna bépp. ñaar ñi ay jullit lañu ñaar ñi ay yeefar lañu. ñaari jullit yi masa moom adduna sépp ba mu daj mooy Suleymaan ibnu Daawud ak Dul Qarnayni. ñaari yeefar yi seenu nguur masa daj adduna nga xam ne ñoo moomoon yilifoon lépp mooy Namruus ak Buxtanassar. Namruus mooy ki jëkk fab ndëpp teg ko ci boppam ak taaj. Namruus mooy ki jëkk rëy rëylu ci kaw suuf ba àgg ci woo nit ñi ci ñu di ko jaam. Namruus dafa amoon ay dajjeetukat mooy ay xamtukat ak i tombukat. xamtukat ak ñuy xamtu ci wàllu tomb ak gisaane ak ñuy xamtu ci wàllu ki ilmu nujoom. ñoo wax ni ñooñi xamtukat yooyu ñoo ko wax ni ko am na xale buy bëgg a juddu fii ci sa dëkk bi ci at mii. xale boobu de moo war a dana soppi diine yi waa suuf te sa alkane
ak sa dañuk nguur ci loxoy xale boobu lay jaar. kon dañoo wax ni munajjimoon yi ak kuhaan yi ñoo ko wax, am ñeneen ñu wax ni dañ koo jàng ci téere ambiya yeneen jiitoon. As-Suddi yu wax na ne Namroos dafa gént ab biddiw bu fekk leer nañ ba far leeru jant bi weer ba kenn gisul fi genn leer ba jant bi weer deseetuñu ak leer. Namroos géntam googu mu tiit ci tiitaangeelu tar daal di woo njabarkat yi woo xamtukat yépp laaj leen loolu lu muy tekki. ñu ni ko loolu xale bu war a juddu la ci sa biir moomeel gi ci at mii. xale boobu nag bu juddoo sa alkane ak sa alkane njaboot ci loxoom yooyu lay bàyyi ko. Namroos daal joxe digal ci ni kon bépp xale bu fi juddu ci at mi nañ ko rey. Muhammad ibnu Ishaq wax ni Namroos dafa daal di yónnee ñu wër bépp jigéen ji ñu gis mu ëmb ci biir dëkk bi ñu jël ko andi mu wutal leen bërëb boo xam ne leen fay tëj ba tax ku ci juddu bu xoolee buy góor ñu rey ko. waaye mu ne yaay sunu maam Ibrahima mi suñ borom dogal ci moom mu war a feeñe ci moom, yaay sunu maam Ibrahima moom dafa doon gone ba tax na xamuñ ni dafa ëmb. da ko war a mooy day xale moom ci jëm bopp ma xamul ëmb bi, nit ñi duñ xam ci moom ab ëmb te feeñul ci biiram. loolu Ibnu Ishaq mu wax loolu. Ibnu Abbas ni yaay Ibrahim bi mu ëmbee Ibrahim la njabarkat yi wax Namroos ni ko nguur si ñu la waxoon ni la sa alkande ci loxoom lay jaare ëmb nañu ko ci guddi gii. Namroos foofee la tàmbalee di dégle bépp xale bu fi jël ñu rey ko. waaye yaay Ibrahim bi mu demee ba war a am doom ba mat wi jàpp ko dafa daldi daw ngir ragal kenn di ko gis ba ñuy rey doomam jooji. mu dem ci genn dex gu wow ba mu amee doom ba noppi laf ko laxas ci aw morso teg ko ci ab béréb daldi dellusi wax borom këram boobu ni ko am na doom ma nga barab sàngam. baayam ànd ak moom dem jële ko ci béréb boobu dem ci genn dex fexe ba wut fa am xunti dugal ko ca biir suturaal ko wut lu mel ni aw doj sakkee ko ngir ndégment yi duñ mën a agsi ci moom. yaayam daan fa ñëw di ko nàmpal di delluwaat. Suddi yi wax na ni Ibrahim foofu la nekk ci biir xunti moomu ba mu amee menn at képp am na màggoog ku am ñetti at. dir bu gàtt la am dëgër ba melokaan woo xam ni ñiy rendi xale yi danañ ko romb jàll daal jàpp nañ ni mag kii mag la. kon loolu mooy liñ wax ci mbirum njëlbeenu Ibrahim ak juddoom ak la ca aju. Ibrahim yaroo ci suufus Baabil nan la fa yaroo ak yan taxawaay la amoon ci yàlla ya ñu daan jaamu loolu danañ ko wax ci bunt bi. boo defee nam génne ca xunti ma ak dellu gam delloo ci nit ñi ak dàggoonte gam na dàggoonte ak ñoom ci wàllu diine ak sànni gañ ko sànni ci safara wa ak la ca aju la lépp ñu di ko nett di ci bunt bi ñu dugg insha allah. histoire dafay saxal ni jamono bi nga xam ni ci la Ibrahima doon dund ca Iraq la doonoon civilisation waa Baabil civilisation ba fa tasaaroo muy pas-pasu jaamu ay xel. kon ñu fexe ba xam ban pas-pas la waa Baabil la yoroon dana nu dimbale ci ñu dégg aayay alxuraan yi di leeral
pas-pas yi niti Ibrahim boo demee ci xisatul xadaara bu wal jurant benn mustasiq bu ñuy wax wal jurant dafa wax ne waa Baabila dañoo amoon ay yàlla yu bare dëkk bu ne rek dina am benn yàlla buñ fa teg ni mooy aar dëkk bi dëkk yu ndondowaan yi ci des yëpp it fu ci ne dana am dëkk yu mag yi dëkk bu mag bu ne dana am benn yàlla buñ fa teg ni mooy aar dëkk bi waaye dëkk yu ndondowaan yëpp ak quartier yi fu ci ne buñ fa demee danañ fa fekk benn yàlla bu ndaw buñ fa teg moom itam di ko jaamu di def luñ mën ci sellal seen diggante ak yàlla jooju waaye nag yàlla yu ndondowaan yooyu yëpp nag teewul danañ reconnaître ni yàlla ju mag ji nekk ci Babila nag mooy bu mag bi mag a mag mag noonu la baree woon waaye mujj muy néew ndànk par ndànk ngir dañoo dem ba xamle ni yàlla yu ndaw yëpp ay photo lañ waaye bu mag bi dëgg-dëgg mooy bee ca Babila ñu di ko tuddee Marduk mooy yàlla yu Babila mooy yàlla ji gën a mage ci yàlla yooyu ñu daan jaam kenn ku ne fonkoon nga ab xiram teg ko ci sa dëkk di ko jàmm waaye mujj na néew ngir dañoo mujj gëm ne ay photo la waaye bu dëgg ba mooy bee ca Babila loolu noonu la ko scientifique moo kooku di gëstu wàllu histoire u adduna di wol jorant jàngale moom mu wax ni ba tey buur yooyu nag dañoo amoon yëg-yëg ci aajowoo lool njéggalu yàlla yooyu daan ko tabaxal ay tabax yu mag di indi ay bagages yu rafet immeuble di ko fa teg di indi aw ñam di indi sàngara di ko teg ci kanamu yàlla yooyu ci biir situation boobu yi nag nga xam ni mbooloom yàlla waan lañ kerye woon di ko jaamu di samp ay xiram ngir di ko jaamu ci la sun boroom tànn Ibrahima may ko ak njub won ko dëgg mu xam ci xelam mu jub ak wax yu ko sun boroom wax yu ni yàlla kenn la ni yàlla mooy ki tiim bindeef yépp mu dogu nag ci jubbanti nitam ñooñu ak sauver leen ci caaxaan yi ñuy dund lam jëkk a def mooy laabire leen tere leen liñ nekk moom la alxuraan di tudd ci aaya biin wa laqad aataynaa Ibrahima rushdahu min qablu wa kunna bihi aalimin saxla bi yu nettali jële ci boroom xam-xam histoire yi ñu wax ni Ibrahima bi mu màggee nekk ci biir xunti moomu dafa wax yaayam ni ko kan mooy sama borom yaayam ni ko man mu ne ko yow kuy sa borom mu ne ko sa baay mu ne ko kuy sama borom baay sama baay koy kan mooy borom mu ne ko Namroos mu ne ko Namroos kan mooy boromam yaay ji ni ko noppi yaay ji dem ca borom kër ba te mooy baayu Ibrahim ni ko mbaa yëg nga ni ngóor si ñu doon wax ni mooy soppi diine yi suuf si sa doom ji la daat koy wax ni ko lii la wax baayam Azara ñëw Ibrahima laaj ko ni ko yow baay kan mooy sama borom mu ne ko sa yaay mu ne ko sama yaay kan mooy boromam mu ne ko man mu ne ko yow kan mooy sa borom mu ne ko Namroos mu ne ko Namroos kan mooy boromam ñu wax ni baayam def ko pes ni ko noppi loolu yi la saxla bi yu indi ci xisasul ambiya ba ñu tudde alxaraïs ba noppi nag dëgërale ko wax bi suñu borom wax ni wa laqad aataynaa Ibrahima rushdahu min qablu wa kunna bihi aalimin noonu Ibrahima wax ñaari way juróom leen génnee leen ma ñu génnee ko ca xunti ma yóbbu ko waaye wax nañu ni ba jant soo mu xool giléem yi ak nag yi ak jur gu gàtt gi ñuy jof si mu laaj baayam ni ko lii la mu ne ko lii ay giléem lañ ak i nag akuk jur mu ne mu daal ni
lii day mënta ñàkk ñu am borom bu leen bind laa wax de waxuma ki leen moom jënd leen waaye borom bu leen bind. foofu la xalaate asamaan ak suuf daal di wax ni ki ma bind di ma wërsëgal di ma lele di ma màndal mooy sama borom boobu benn borom bu dul wax nañu ni baayam dafa daan yett ay xërëm lu mu jëlee Ibrahim ba nekk ak moom la tàmbali di liggéey ay xërëm di ko jox Ibrahim ngir mu jaayee ko waaye Ibrahim bu masaan yóbbu xërëm yooyu day woote ni ana kan mooy jënd lu koy lor te du ko jariñ kenn du jënd ci moom bu demee ba mu lambu mu yóbbu xërëm bi ca genn dex bu demee dóor bopp bi ni ko naanal dangaa lamb rek naanal comme lamb ga ngir di ko reetaane ay nitam ak di leen yëjjët ci réer googu ñu nekkoon. man nga doxe ba ayibal gi muy ayibal xërëm yi siiw reetaan gi mu leen ci reetaan it siiw ci ak ay famille boppam njabootu boppam siiw it ci waa dëkk bi noonu la saala bi yu nettali Ibrahim woo baayam la jëkka woo ci bàyyi jaamu xërëm. Ibrahim baayam daa bokk ci ñi jiite woon jaamu xërëm bokk sax ci ñi yett xërëm yi di ko jaay. Ibrahim ci yëg-yëgam lii baayam di def jafe na ci moom metti na ci moom te baayam ko mooy ki gën a jege ci xolam mu gis ne bokk na ci war-waram mu jëkk koo laabire bala moo jàllale ak laabiram ci kenn mu gis ne bokk na ci war-waram mu moytalikuloo baayam mujjug kéefar lay mujj ci ak kéefar waaye nag ci ban uslub lay jaar ci ban yoon lay jaar ngir wax ak baayam loolu. Ibrahim waxante na ak baayam ci waxin wu tegginu leeral ko lay xel yi nga xam ni mooy tekki ni lii muy jaamu muy xërëm yi amul benn njëriñ moom la suñu borom di nettali ci alquran ni waskur fi kitaabi Ibrahima innahu kaana siddiqan nabiyya mu ne yonente bi tuddal Ibrahima ci téere bi ndax siddiq la nabiyu la mu ne ko wax tuddal fàttalikul iz qaala li abihi yaa abati lima taabudu maa laa yasma wala yubsiru wala yughni anka shay'a. Ibrahim bi muy wax ak baayam mi ngi tàmbulee ci indi layu xel jox baayam layu xel lu tax ngay jaamu aw doj bi du dégg du gis amul kàttan ci mën laa jot ci aw indi la aw yiw mbaa mën laa teg aw ay. continue di waar baayam di ko woo ci ak dëgg waaye lépp nag mu def ko ci ak teey ak mu ndànkal ak i tegge akub yar wonut baayam ni ko ab jaahil nga bu xamul dara jékki-jékki rek ñu dal ci kaw ni ko ab jaahil nga ndax loolu bu ko defee day mel ni dafa doya dal baayam te bu boobaa lam doon jàllale du jàll waaye Ibrahim it melalul boppam ci xam-xam dëgg wane daa am xam-xam bu kawe déedéet ndax loolu bu ko defee day mel ni day feeñal ak kaweem ci kaw baayam te boobaa baayam mën na ko faj ndaw ko waaye di ko xamal rek ne ko man de am na lu ma xam ci xam-xam bu ma son borom defal boo xam ni mayu la ko am na xam-xam bu ma bi la may kon boo toppee sama laajee danaa la woon yoon wu wér mais li suñu borom wax ci alxuraan yaa abati inni xad jaani min al ilmi ma lam yaatik fattabi'ni ahdika siratan sawiya donc yow sama baay am naa ci xam-xam loo xam ne amu ko kon topp ma ndax ma jubal la jub yaa abati lima taabudu laa taabudu sheytaan mu ne ko yow sama baay bul jaamu sheytaan inna sheytaana kaana lirrahmani asiya wax sheytaan day dafa mooy yàlla mooykatu yàlla yaa abati inni axaafu an yamassaka adaabun min arrahmani fa takuna lisheytaani waliya mu ngi wax ni ko sheytaane dafa mooy yàlla te it sab noon la te moo la dugal ci réer gii nga nekk
te lii nga nekk de boo ci gënul ci mbugalum yàlla la jëm. waaye lu ko bàyyam tontu ni ko dangaa dummóoyu sama wan gannaaw jaamu xiram yi ba noppi di ko bokkoo tere nañ nag boole ci ni ko nag lii nga nekk de boo ci deltuwul ginnaaw danaa la jam léegi nag dama bëgg nga sori ma nga bàyyi ma ab diir xaw maa sori ba sama mer dal mooy araghibun anta an alihati ya Ibrahim la in lam tantahi la arjumannaka wahjurni maliya. waaye Ibrahim xupp googu ko bàyyam xupp it ak dàq gi ko bàyyam dàq it taxul rek mu doxe lu dul ay teggin, taxul mu wax ak moom wax ju ñagas. dane ko rek salaamun aleyka. salaamun aleyka mooy man de lu ñaaw du bawoo ci man ñëw ci yow, benn lor du bàyyi ko ci man du ci wax du ci jëf jëm si ci yow. sama wàll li da nga ci mucc. dinaa ñaanit sama borom mu jéggal la bañ laa mbugal ci lii nga nekk, ndax tamaloon na ma di ma teral di wuyu sama ñaan. bu fekkee nag woo gii ma lay woo ci ak ngëm daf lay zen daf lay lor, dinaa la beru yaag saw nit. beru it lii ngeen di jaamu muy xeeti yàlla yi ngir mën a ba jaamu yàlla moom képp. te it jaamu gi muy weddi ko jaamu mën naa cee bañ a sore. jàpp naa ne du sànk samay jëf comme ni seen jëf yi di sànkoo ci jaamu yi ngeen di jaamu seen yàlla yi. noonu ni ma ko waxee ne ko dinaa la jéggalul sama borom it Ibrahima jéggalul na baayam boromam ni mu ko dalee woon. am na fu mu wax ni waxfir li abiya innahu kaana min ad-daalliin, nga jéggal sama baay ndax dafa réer. waaye nag jéggalu ko gépp nag mooy ba mu naagoogul ci ngëmu baayam, waaye ba mu demee ba am lu ko leer ci ni du gëm te noonu suñu borom la dafa daal dañ ci moom. xam nga alxuraan di nett léegi wa maa kaana istigfaaru Ibrahima li abiihi illaa an maw'idatin wa'adahaa iyyaahu. jéggalu Ibrahima kat jéggalu gam doon jéggalul baayam kat jubluwu ci dara lu dul ab daal bu mu ko daaloon la. sa astaghfiru laka rabbi innahu kaana bi hafiya. dem fay ne ko wax fi mu ne innahu kaana min ad-daalliin. waaye nag ba mu demee ba am lu ko leer falammaa tabayyana lahu annahu aduwwun lillaahi tabarra'a minhu. kon loolu mooy li dox ci diggante Ibrahima ak baayam. am na foo xam ne ay alxuraan boo xam dafa wax ne wa iz qaala Ibrahimu li abiihi aazara atattaxidu asnaaman aaliha inni arayka wa qawmaka fii dalaalin mubiin. lii moom dafay tegtale nit turu baayam aazara la baayam tudd. waaye nag ñi doon nettali ay askan nag ba ci Ibnu Abbas ci la bokk, ñu ñëpp dañuy wax ni turu baayam taarix la. ahlul kitaab it dañuy wax ni turu baayam taarix la. moo tax Ibnu Jarir wax ni li wér daal mooy Aazara la tudd ndax moom la alxuraan tudd. waaye nag mën naa amit mu am ñaari tur yoo xam yëpp alam lañ ci moom, wala benn bi di alam bi ci des di aw laqab. loolu Ibnu Kasir nee na lu jub la insha allah. boo demee ci Sahih Buxaari nett na ci ab hadis jële ko ci Abi Hurayra radiyallahu anhu mu wax ni yonente bi nee na Ibrahima dina dajeeg baayam Aazara yawmal qiyaama mu yor kanam gu ñëkk, kanam gi fagg. Ibrahima dina wax baayam ni ko ndax néewuma la woon bul ma mooy. baayam ni ko tey jii de moom boo ma digalee duma la mooy. Ibrahima ni sunu borom daalul nga ma ne dooma gàcceel yow bis bi ñuy dekkal nit ñi te gisuma genn gàcce gu gën a gàccewu sama baay nga di ko soril si yërmande. waaye nee na bu boobaa sunu borom da ko cee tegal ni ko àjjana nag dafa araam ci ay yéefar. noonu Ibrahim wax baayam ak nitam ñooñu te mooy kaldaani yoone yi ni ko alxuraan nettale xaala li abihi wa qawmihi ma haadihi tamaasilu allati antum laha aakifun. moom mel ne dafa laaj baayam ak i nitam dina waaw statue yi ngeen sax rek di ko jaamu lu mu
da leen laaj boo xam ni da caa bëgg a leeral rek ni ñu gàtt ay xel lañ ñu def lañ ndax ñoo war a tontu seen bopp lu mu waaye ñoom ñu beral sababu li tax li sabab ñu di ko jaamu ñu leeral ko ni ko dañoo fekk seeni bàyyi ñu di ko jaamu rek ñu leen ci roy waaye wuñ beneen lay budul boobu lay woowu ñu lay nag lay wu doye di la woo xam ni mboolem yàqkat yi moom la ñuy génne di ko lay sama baay ci lii laa ko fekkoon ci laa nekk te jamono bu ne damay wax ni alxuraan dafa am ñaari taxawaay ci ku fekk sa baay muy def nangam nga di ko ci roy nit kuy roy baayam alxuraan ñaari taxawaay la ci am benn taxawaay bi mooy bi alxuraan bañ te mooy jubluwoo ci dara lu dul farfarloo lu weesu ne sama baay daal fekkoon naa ko muy def nangam kon danaa ko def boobu moom la ŋàññe yéefari inna wajadna abaana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtadun qul awalaw ji'tukum bi ahda mimma wajadtum alayhi abaakum beneen taxawaay bi alxuraan am ci nit kuy topp ay baay ki maam mooy taxawaay bi mu rafetlu te mooy baay wala maam ju nekkoon ci ak ngëm yàlla ak jëf ju baax nga rafetlu jëfam joojee di ko roy ci yoon woowee boobu suñu borom daf ko rafetlu wax ci benn ay walladina amanu wattaba'athum dhurriyyatuhum bi imaanin alhaqna bihim dhurriyyatahum Ibrahim nag bi mu ñëwee dafa bëgg libéré nitam ñooñu ci jaamu gi ñoon jaamu xiram yi ak leneen ci war a fekkaat ci ay lor bëgg leen a yóbbu ci dëgg gi nga xam ni moom la nit ku ne war taxaw di ko jéebtaane ci kaw suuf te mooy jaamu yàlla te wéetal ko ci jaam la wax ak aw nitam ngi leen afaraaytum ma kuntum taabuduuna antum wa abaaukum al aqdamuuna fa innahum aduwwun liya illa rabbil alamin alladi xalaqani fa huwa yahdiin walladi huwa yut'imuni wa yasqiin wa ida maridtu fa huwa yasfiin walladi yumiituni summa yuxyiin walladi atmau an yaxfira li xatiati yowma ddin mun leen ndax gis ngeen ni lii ngeen di jaamu yéen ak seen bàyyi jëkk yooyu de samay noonu de man de uma dara lu dul yàlla yàlla moo ma bind moo may jubal moo may lele moo may màndal su ma wéradee moo may faj moo may dundal moo may rey di ma dekkalaat ëllëg moom laa am ci moom xemam teefit mu jéggal ma sama bàkkaar ci bis ba ñu fay loolu mooy iman mooy ngëmu Ibrahim ngëmu ko wammatu jox boppam yàlla ngëmu ku jox cëram yépp yàlla ak ngëm la goo xam ni dafay dindi ci xol njàqare xol ak ngëm la goo xam ni dafay defal nit ki dalu xel aku texe gëm mooy ngëm gi nga xam ni dafay musal xelum nit ki akub xolam ci muy topp ay caaxaan mooy ngëm gi nga xam ni dafay saxalal nit ki ni amul kenn ku koy jox wërsëg ku dul yàlla amul kenn ku koy faj ci tawat ku dul yàlla amul kenn ku koy dundal ku dul yàlla waaye amul kenn ku koy rey ku dul yàlla amul kenn kuy jéggale ay bàkkaar ku dul yàlla amul kenn kuy jariña mbaa muy lor ku dul yàlla alwaahidul qahhaar ngëm gii mooy ngëm ko sunu maam Ibrahim alayhi salaam Ibrahim fa muy màbbe di dammutee xiram ya noonu bi mu waxanteeg ñoom ci lay xel lam ca mën a joxe lépp mu joxe ko ca dafa daal di jàpp nag ci xelam fas yéene damm xiram yi nag te bañ cee bañ dara xiram yooyu nga xam ni moom la aw nitam daan jaam mu waat ci yàlla ne dina ko dammute dana ko toj kon ginnaaw bu mu jaareek ñoom ci yoonu lay ak wax ak jubbanti mu bëgg leen a won nag yoonu jëf woo xam ni dana leen ci feeñal la aw lay ba tey ci ni li ñuy jaamu amut njariñ amut lor te mënul leen a mënta indil kenn lor ka koy lor du ko ku kay ñëw ngir di ko yàq si du ko mën a lor mu bëgg leen a won njàngaleem jëf ndax njàngaleem jëf te mooy wane ko dafa am jeexit ju mën a jeexital yoo xam ne moo gën a mën a jeexital ay waaraate ak i xuppe noonu Ibrahim
di xaar rek benn occasion bu mën a am ngir bëgg-bëggam boobu mën ko wéel. man la xaaree ba benn bisu it benn feet bu ñu daan def nga xam ne at mu jot dañ ko daan feetu bàyyam woo ko ni ko Ibrahim tey de bisu feet la boo mënoon a génn ànd ak ñun bokk ak ñun feet gi xaj na danga am mbégteem xol ndax ni mën a gis dal mënul wax nit ñi te mënoo am mbégteem xol. tuddi yu dafa wax ni at mu ne dañ ci amoon genn feet goo xam dañuy génn di fa daje buñ masaan di génn nag buñ masaan di jóge ca feet ga dañuy def jawale ca xëram ya sujjootal ko daldi door a dellu ca kër yi. biñ demee nag ba toll ci war a génn bàyyam wax ko wax ji ne ko te nga war a génn ànd ak ñoom ndax suñu diine ji mën laa yéem. Ibrahima ànd ak ñoom waaye ginnaaw bi mu gis ngant loo xam dana tax mu mën a wuute dafa xool ci biddiw yi di wax ni man di jàng naa ci ni ma gisee taarix bi te mooy penkteel biddiw bi mooy dama am tawat ju may waaj dal nit ñi it ba mu leen ko waxee ñu ragal mu leen wàll ñu bàyyee ko ni kon mën ngaa toog mu dëpp daal di dellu fa xiram ya nekk waaye booba lam plan lépp mooy fas leen yéenee màbb. sax la bi wax ni Ibrahim dafa génn ànd ñoom ñëw ba ci yoon wi mu daanu mu jékki-jékki rek mel ni ko fakkatal daanu daal di leen damaa tawat daal di leen sama tànk day metti ñu daal ko fay bàyyi mu tëdd. bañ demee ba woon ko gannaaw mu daal di woote wax ci kaw ni booba fekk ñi néew doole ci nit ñi ñoo des gannaaw mu waat ni wa tallaahi la akiidanna asnaamakum ba'da an tuwallu mudbirin ba ñuy dem mu waat ni seen xërëm yi dinaa ko màbb bu ngeen woonee gannaaw. ci xew-xew boobu jëlee sunu borom di nettalee bi mu nettalee xisa Noohin ba noppi teg ca ne wa inna min shi'atihi la Ibrahima iz jaa rabbahu bi qalbin salim iz qaala li abihi wa qawmihi maada ta'buduun ay ifkan aalihatan duna allahi turiduun fama zannukum bi rabbil alamin fa nadara nadratan fi nujum fa qaala inni saqim. foofu la sunu borom di nettalee ni Ibrahim ci kuréelu Noohin la bokk ndax moom dana indil boroomam xol mu set wecc ndax waxoon na baayam ak i nitam den lu ngeen di jaamu ndax ay fen ngeen jàppee ay yàlla di ko jaamu lu ngeen jortu ci yàlla mi borom mi nekk ni noonu lay def ci yéen daal di xool vidéo yi daal di wax ni dama tawat. am na beneen aaya boo xam sunu borom da cee nattale ne ba mu leen ne maa haadihi tamaasiilu llati antum lahaa aakifuun da leen laaj ne waaw yéen xërëm yii ngeen sax di ko jaamu lu mu doon dañ ko ne wajadnaa aabaa'anaa lahaa aabidiin ñu fekk suñu ba di ko jaamu mun leen laqad kuntum antum wa aabaa'ukum fii dalaalin mubiin yéen ak seen i baay ci réer gu metti ngeen nekk. ñu ne ko waaw aji'tanaa bil haqqi am anta mina laa'ibiin ndax dangaa li ngay wax danga dëgg ngay wax sa dëgg ngay wax wala da ngay fo ci dima bu di suufeel suñu xërëm yi mun leen bal rabbukum rabbu samaawaati wal ardi alladi fatarahunna wa ana ala dalika mina shaahidiin wa tallaahi la akiidanna asnaamakum ba'da an tuwallu mudbirin ay boo xam noonu la def waaye ginnaaw ba mu waxante ak ñoom ci noonu ba noppi nag la dem ca yàlla ya booba ñu ngi def benn xëykal benn béréb bu mag boo xam ne fa lañ def xërëm ya def benn xërëm bu mag bi mu jiitu ya ci des léegi def ak rang nekk ci pegg bi. يطلب خير اللقم يا خير فكر نزلا من خير رب أنزلا ليتقود نزلا من في البقاء والخضم يا خير سير قد بطا ممن صفاي أبدا لي قلطن رقدا ثامن وخضم
أنت رفيقي للجنان يا من يسون للمكان ولي تطيب الجنان يا خير ذكر محكم يا خير ذكر رتلا بفم ذاكر طلا سقل سواي من طلا وليكن واكم يا خير منسل يري ما قاب ذات تطبري ربي شفي في كريم بك بخير طحمين يا خير سير الجماع خير العلوم وقما لي عداي ومنا مني أساط وحمي أنت سبيلي والأنيس لقطفائق المقيت بقدمة الماء الرئيس مكيسي بالملحمين يا خير سكر قد محى ما ساق بفمعا حبلي كوني مفلعا بالمنزل المفحمين بك سألت مالكي كوني نور سالكي وسنجزا بناشكي بمن جلا والمفحمين وأن يقوط للنبي في أبد بنقبي سلامي المقربين بلا امتحان والمقطم وأن يقوط للنبي في أبد بنقبي سلامي المقربين بلا امتحان والمقطم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.